السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ديكنا تاي غرينو دال دي اند جانج نكالي ني جابو لو نيكو ني جاب مونتا نياك ني دال دي تود يالا وخ بسم الله توب ني دال دي رخص سوني اي تنق نيت يون دانا يالا ني دال دي دوغال دوخمي سوني ديغنتي بارام بو باخ كوم ني top ñu dal di duggal ndox mi suñu gemmiñ raxas ko bu baax comme ni ñu dal di def lolu ñett yoon jëf ji mom lañuy tuddé galaxndiku dinañ jël tamit lenn ci ndox mi duggal ko suñu bakken genné waat ko benen yoon ñu dal di def lolu ñett yoon jëf ji mom lañuy tuddé faraxndiku ak fiiru top ñu dal di raxas suñu kanam bamu mat comme ni ñett yoon dana yell ndox mi dal di matalé kanam gi yépp ci lako dalé nopp ndeyjoor ba jëm nopp chamoñ lako dalé fa gëna kawé ci jëbi ba fa gëna soufé ci sikkim bi comme ni ngeen ko gissé top ñu dal di raxas suñu ay loxo ñett yoon lako dalé ci ciatu barami bu mu rombu cionci comme ni dinañ tambalé nak ci loxo ndeyjoor ñeuk ñu tek ci loxo chamoñ top ñu daldi massa suñu bop ben yoon dinañ tambalé nak ci massa bop ci kanam yobbu ko bu ci gannaaw top ñu jëlé wat ku ci gannaaw indi ko bu ci kanam comme ni ngeen ko gisse lu meuna nek la tamit ñu massa suñu bop jele ko ci kanam yobbu ko ci gannaaw ben yoon mu yem fofu bu nekké karo gi dafa sekk lol top ñu daldi massa ñaari nopi ñu daldi and sen bir ak sen biti ben yoon ci ndox mi nga xamantene mom lañu massaayé suñu bop top nak ñu daldi ñëw ci tanki ñu daldi raxas ñaari tanki ba ci bu mu rombu dojor yi bu baax ñett yoon ñu tambalé nak ci tanku ndeyjoor ci ñëk ñu daldi ci tek tanku chamoñ bi